أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم ودفع مبكي فاسيني جوكي benn buntu wala ñaari buntu barkeloo ko ci weer wi nga xam ne ki gën ci mbindeefu yàlla yi subhanahu wa taala yàlla nga ko wàcce ci mbaaxam def ko muy kado ci mbindeef yi ñu barkelu ci tuuti rek ngir jaamu yàlla yi mën koo jëriñoo sun borom subhanahu wa taala day wax ci alquranul karim ne wa ma kaana allahu li yuazibahum wa anta fihim yàlla mu ne yéen xeetu yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam du ma wàcc ci yéen mbugal mukk feek yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mu ngi ci seen biir kon loolu benn cër la benn xususiye la boo xam ne yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo jagoo loolu dafa am benn nit yàlla buy wax ne mu ne dafa am benn nit yàlla bi wax ne annahu lamma araada an yaxluqa nuura xabibihi sallallahu alayhi wa sallam xabada min al anwaari al mansubati ila janibi al izza xabdatan wa sharrafaha bil xitaab nit yàlla bi dafa wax ne mu ne suñ borom subhanahu wa taala bi nga xamee ne namm naa bind leeru yonent yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci coobareem ci la jël moom yàlla ci leer ya nga xam ne ñu ngi koy askanee ca place bu ñuy wax al izza ci la ci tibb benn tibb bi mu tibbee ca leer ga ba noppi wa sharrafaha bil xitaab mu teralee leeru yonent yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam moom suñ borom subhanahu wa taala ci waxante ak moom suñ borom wax ne ayuhan nuuru yow gi la leer kun nekkal abdi di sama jaam muhammad sallallahu alayhi wa sallam yow leer gi le nekkal sama jaam muhammad sallallahu alayhi wa sallam kon ñu déggee ci ne yàlla suñ borom subhanahu wa taala ci tolluwaayam ak coobareem ak nammeel gi mu am ci yonent yàlla sallallahu alayhi wa sallam ci la defee lii jëfandikoo fi'lul amar ci leeram ngir sàkk ci jaam boo xam ne ñu ngi koy wax yonent yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo tax yonent yàlla adama alayhi salaatu wa salaam bi nga xamee ne suñ borom subhanahu wa taala bind na ko mu xool ndeyjoor gisut lu dul jëmmi boppam mu xool càmmoy gisut lu dul jëmmi boppam mu xool kaw gisut lu dul jëmmi boppam mu xool suufit gisut lu dul jëmmi boppam mu yaakaar ne gannaaw yàlla dara du nekk wala dara du mës a nekk lu dul moom aqidaam boobu nag bi nga xamee ne suñ borom subhanahu wa taala soob na ko mu nar koo dindi ci xolu yonent yàlla adama alayhi salaatu wasalaam ci la soob yonent yàlla adama alayhi salaatu wasalaam mu siggi xool ca poto aras bi mu xoolee ci poto aras nag gis ñu bind ca laa ilaha illa allah muhammad rasulullah yonent yàlla adama alayhi salaatu wasalaam laaj suñ borom subhanahu wa taala ne ko yaa rabbi man haza alladi katabta ismuhu ma ismik fa qaala allahu subhanahu wa taala wa huwa nabiyi wa safiyi wa huwa habibi ci la laaj suñ borom moom adama alayhi salaatu wasalaam ne ko yow sama borom kii nga bind sa tur yow yàlla ba noppi jël turam def ko idaafatu tasrif ci sa tur kooku mooy kan suñ borom sawar ci tontu ko lool ndax loolu la bëggoon ci moom suñ borom ne ko wa huwa nabiyi wa safiyi kooku mooy sama yonent waaye mooy ki sell ci man waaye kooku it mooy sama soppi bu yonent yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam mu tegal ko ne walaw laahu ma xalaxtuka
bu nekkutoon ak Muhammad moomu duma la bind yow yonent yàlla Adama alayhi salaatu wasalaam wa ma xalaqtul jannata wala naar du ma bind ajjana du ma bind safara bu nekkutoon ak yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo tax benn góor yàlla bu mag bu ñuy wax Cheikh Alxaaji Malik radiallahu anhu day wax ci benn téeréem ne wa ma xalaqa arrahmanu shay'an li nafsi siwa sayidil mahmud wa huwa habibu wa awjada baaxil xalqi taazima xubbihi taxiyatul ilahi tatibu mu ne suñ borom subhanahu wa taala bindut dara bindut tus ngir boppam ba mu yàgg mu ne istisna ne si waa sayidil mahmud waaw ba mu des sang bu ñu sopp ba muy yonent yàlla sallallahu alayhi wa sallam mu ne kooku rek la yàlla bind ngir boppam gannaaw bi yàlla bindee yonent yàlla sallallahu alayhi wa sallam ngir boppam yàlla bind mbindeef yëpp màggalee leen cofeel gi nga xam ne moom la am ci yonent yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam